gis nga je respecte beaucoup Mollah parfois dama sax il lit dans mes pensées quoi xam nga Mollah dana leen boo leen juumee juum ba may occasion Macky Sall mu reporter élection yi c'est la fin définitive d'Ousmane Sonko te Diomaye il sera sacrifié su fekkee ne tey jii da leen échappé techniquement si seen tactique te loolu c'est avéré te bu ñu la ko waxee ngeen war ko gëm tey jii maanaam dama leen di jox illustration bu baax parce que Mollah joxul leen exemple bu ma la jox mooy 21 mars bu la xam mooy bi ñuy jàppee gars yi dóor leen ba ñuy dem si ab sëriñ si ñaan ñu arrêté gis nga Macky Sall bu mu jógee ci loolu noonu gis ngeen nu mu taxawee barricade ne Sonko tëj ko di ko déporté di ko jëlee si oto di def lu ne parce que lu tax parce que ñoo ko jox deuxième chance bii nag ce sera pire du ko def physiquement mais day régler affaire bi une bonne fois pour toutes parce que day mel ni tueur en série bu doon rey si nit jam ko raté coup bi pas si bopp la koy visé bu ko dóore Ousmane Sonko du jóg Diomaye du jóg lu ànd ak Pastef du jóg donc respect Mollah parfois Mollah il est le seul boo xam ne tey jii mooy toog Sénégal il a une tête pensante pas une tête